man nag sëñ Modou Mbacke Sy ak soxna Coumba Gawlo bañ àggal. nan toog. ñu gisee daa ko jot a lépp incha allah. incha allah. ñu sant bu baax di taxawaay ak gerte gi moom la ko saxal baax wér bi ñu ngi ñaan suñu borom defal la jàmm mooy la góor xam na ràññee na xam na say waajur tàll ma ñaan bisimilah tamit na ñëpp tàllal xaaral ma jox tàll ba noppi waaw tàll ba noppi la bismillah nañ ko may yoon bismillah la bàyyi xel